mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi nag te dañoo ñëwaat ci 6e partie Damel Samba Lobé ak Alboury ñu ngi yemoon keroog ci bi nga xamante ni garmi yi dañoo dagg ban tub guy tëral lal ci coog yi Damel Samba Lobé farang laayu li ngeen indi daal waxtaan ci digg ba garmi yi nag di wax bu ñu demee gille ñu war a defal Damel Samba Lobé ñu ngi yewoon nag keroog ci Birima mu ñu boole ak ala yaara xasar na jug samp xeej ba wax ni Damel Samba Lobé mu ni ko naam mu ni ko man la Birima man la nu boole jafe ci gay njaay boole mag ko kumba jaari boole mag mboy sis ca njabaas Damel Samba mu ni ko naam mu ni ko maa fittal sukka fittal wal barago fittal séeme njéeme jëliñ juuf ray gile yaama ma ca njoof rëy ngóor bis ca caw caw fittal sama may ju ca ci cuur Damel Samba Lobé mu ni ko naam mu ni ko sans fas wuréyu gudd bi ñettu mag laa ko tuddee ñu ni ko luy loolu mu ni ñettu mag suñu dawee romb la dawal topp leen boo fa yàggee gis la ni daw ñooy Birima mu dem toog ci coog yi ñooy Mamadou ma xuraja borom suusalub kaani mu ni siim ko mëq ko xaw ma bu ci dàq Damel Samba Lobé mu ni ko naam mu ni ko man la Mamadou ma xuraja bu subaa bu ñu demee gille mu ni ko koo gis fital rey ko reyuma ko waaye koo gis lu ci bay nàcc ca ginnaaw xamal ni maa ko dëbb sam xeej mi ñuy wax ab jog sans fas réyu guddi nag suusalub kaani laa ko tuddee ñu way Mamadou ma xuraja mu ñëw toog ci coog yi monsieur Bourdiguen koddu ñëw nag ñu wax ko waye wu rëy wa monsieur Bourdiguen koddu doo way ci moo doo aw ci ñal doo wax di ca dellu ñu way ko ba waye tap monsieur Bourdiguen koddu jël samba xeej ba ñu ma Damel Samba Lobé mu ni ko naam mu ni ko man la monsieur Bourdiguen koddu bu subaa garmi bu dem gille di nga del si nettali waaye li ma bëgg a xam yow Damel Samba Lobé mu ni ko naam mu ni ko maag sans fas wi ñu naan yaaram ñun duñu del si du nettali dara bu ñu demee suba gille daal suñu bakkan nañ fay bàyyi Damel Samba Lobé jug taxaw xool garmi yëpp ñëpp taxaw mu ni kenn ku ci ne wax la nga nekk waaye dinaa leen wan ni leen bu subaa dangaa moo ne Alboury na xam ne du ma moromam mbokk yi ñoom ñëpp ñu ànd nag gawlo yi xalam géwél yi tëgg maabo yi làkk ñu ànd ñoom ñëpp nag wuti gille raab tëp tëp raab tëp wuti gille nag waaye mbokk yi ba ñuy jaabal seen fas nag ba àgg ca suuf si gille sa nag fa la ñu taxaw nag daal di yebal nag benn garmi bu ñuy wax Emery Mbéri Taal ni ko dañoo bëgg nga dem Jolof nga waxal ñu Alboury ne Alboury Damel Samba Lobé nee na mu ngi ci suuf si gille yi tab garmi war ta xeex ak am ndawlem nag di ko bett wax ko ni ko ñoo ngi fii Alboury nag jug taxaw nag ànd ak gilleeg mboy naa nag war xoox muxu yang képp koo xamante ni mën ngaa waru fas mën a yoru fital kenn desul ñëpp topp ci ginnaaw Alboury ñu war a dem fekki Damel Samba Lobé ci suuf si gille si waaye sene bu yàlla ndayal Alboury la nag ma nga taxaw Alboury nag di ko wax gilleem ak tasel ak Samba Buurum Njaay bukkaari biigee ay sama doom ji Alboury jugal war tey Kajoor ak Bawol yëpp xam ni la ma liggéey sa kër baay du neen Alboury jug fa mu jugee taxaw di wax fa la ko garmi bu ñuy wax ca njaate yegsi ni ko Alboury mu ni ko naam mu ni ko bi nga may jox diggante gilleeg mboy naa nag war xoog muxu yang yëpp ma jiite ko bisa tax li ma bëgg nag nga defal ma ko mu ni ko da ngay bàyyi ma war ànd ak sama mbooloo génn dem soog Damel Samba Lobé mu teg ma la fital ma bari garmem yi ma daanu nga doog a génn jàkkaarloog ma mbokk yi foofu la ñuy yemele suñu émission tey bi nga xamante ni alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV ñoo koy def waaye mbokk yi ñu leen di wax ni leen daal ñu ngi bëgg ku bëgg Mame Ndokh TV avancé ñu ngi bëgg nga aboneel ñu ci Ndokh TV ngay tàppe te YouTube ba bu génnee nga bës abonné ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm jërë ngeen jëf